xam nga Moustapha c'est-à-dire état bi dafay bañ ko humilier. te capitaine Touré daf leen humilier c'est-à-dire gis nga boo yoree grade. yow ñu sant la benn liggéey nga jàpp ni liggéey dafa safaanoo ak li nga xamante ne mooy li wax. yow nga démissionné jël initiative. toog ni dafa jël démission transmettre ki nga xamante ne mooy président de la République. au départ dañ doon wax ni démission bi amul parce que gisuñu ko excusez-moi. gisuñu démission bi maintenant ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon wax ni gisuñu démission bi ñoom ñoo wëlbatiku tey ji naan dañ koy sanctionné. ku démissionné ci Walfadjri est-ce que daa jar nga koy radier. non. ku la ni man dama doon liggéey ci gendarmerie parce que dafa am ay mbir yoo xamante ne moo taxoon ñu doon liggéey ay principe la. mais bu ma gisee principe yi nga xamante ne moo taxoon ma nekk ci biir gendarmerie principe yooyu tey jii waroon ak principe yi nga xamante ne ñoom ñoo waroon nekk principe yi nga xamante ne dañ nekk de rigueur. mais man ma démissionné ci loolu. transmettre sama lettre de démission da nga koy accepter wala nga bañ ko accepter. mais nga bañ a def loolu nga teg démission bi de côté nga ni da nga koy fexe jéem koo humilier parce que en réalité état du Sénégal moom moo ci perdre. mënuñu am koo xamante ni dafa nekk section de recherche di def liggéey. hiérarchie am ni koo xamante ni il était effacé dafa doon def liggéeyam correctement musul am benn problème. ak léegi gis ñu benn gendarme bu wax ne mas na def lii wala lee. amul kenn ku la koy waxal te doo ko gis fenn wute naa ñi nga xamante ni bañ leen nominé rek ci saa dañuy génn ay mbir yoo xamante ni ko doon bind si ñoom am na wala amul. xamuñu mais am na loo xamante ni yàgg nañ koy wax ci ay nit ñoo xamante ni tey jii dañ leen nommé ci poste yi nga xamante ay postes yu stratégique la donc je crois que ni tey bu nekkee nag léegi Moustapha nga am honneur nga am dignité nga gëm devise bi nga xamante ni mooy bu gendarmerie honneur et dignité bu nekkee tey jii loolu délit la ba boo nekkee def li nga xamante ni moom mooy li wax dañ la war a sanctionner dem jëli ji ñoo xamante ni gëmuñu honneur gëmuñu dignité teg leen foofu noonu dafay poser problème bu ma leen dégg ñu naan way institution la kenn waru koo wax yenn wax yi wala kenn waru koo kii mais dafa am loo xamante ni vraiment nañ ko xoolaat bu baax a baax suñu institution yi dëgg la ñun dañu am cër ci institution yi mais institution yi dafa am ay retours yoo xam ne Sénégalais ñoom ñoo koy wax ci institution yi ñaata yoon nañ lay naan ay colonel wala capitaine bu fi démissionné bind lii wax ci gendarmerie wax ci police ak yeneen loolu c'est des faits yoo xamante ne Sénégalais ñu ngi fii c'est de l'intérieur même colonel Ndaw ba muy génn lan la waxoon fan la mbi accusation yooyu fan la mujjee donc je crois que tey vraiment à la place ñi ñuy wax ay waxu kii dañ ko sanctionné wuñu ko am na ay choses yu gravissimes yoo xamante ni ñoom foofu nañu waroon mën a jéem a teg seen loxo jéem a indi li nga xamante ni moom mooy fexe ba dindi tuuma jooju te yaakaar naan moo ëppoon njëriñ que ñii naan dañuy sanctionné koo xamante ni dafa démissionné mais effectivement parce que tey xam nga am na loo xamante ni dañ koo fàtte président Macky Sall fan yële passé dafa toogoon ni manifestation doot fi amati lii fi amoon ci réew mi doot fi amati lii fi amoon lan la mooy li ñuy wax nii di féliciter ñi nga xamante ni ñooy corps gendarme yi parce que aussi comme ni ñu ko waxee man ci en face caserne bi laa dëkk ba nit ñi di manifester maa ngi woon foofu taxaw gendarmerie yoon mayoon na ko ñu utiliser arme létale ci manifestation mooy lu mën a rey nit mais defuñu ko parce que xam nañu ni ñooñu doon manifester aussi ci ñoom nañu bokk léegi loolu bu amee état bi toog di seetaan joxe nañ ay ordre pour gars yi def loolu ñoom nanguwuñu ko def ñoom bu ñu ñëwee dañuy fexe ba li nga xamante ne amoon na fi doot fi amati xam nga nañ njëkk def Moustapha ñi ngi fàttaliku ni def nañ ay commande blindé ay auto blindé def nañ ay commande recruter nañu ay auxiliaire gendarme ak police léegi bu ñu fexee ba recruter ay auxiliaire gendarme ak police dem jënd ay armes dañuy organiser répression il faut que ñu am à la tête koo xamante ne bu ñu ko nuwee dóoral mu dóor reyal mu rey mais bu ñu xamee ne Moustapha mii bu ñu ko santee ni ko defal lii du ko def mais dañ ko fay jël teg fa Pape Makhtar boo xamante ne bu ñu ko nee defal mu def man lecture bu simpliste boobu laa ci am te aussi gis nga dafa am yoo xamante ni vraiment parce que à partir du moment où le président wax na ne li fi amoon dóor fi amaat ça veut dire qu'il va s'organiser pour ça non il est en train de s'organiser pour ça parce que la preuve ku ñëw yow manifestant yi nga ni ay émeute de la faim la dem jëndiwoo mburu jëndiwoo ceeb ngay dem di commander ji ay auto blindé ñi waxu dizaine de ay voitures yoo xamante ne voiture blindée anti émeute bu nekkoon sax ay voitures yoo xamante ni voiture de char de combat la yoo xamante ni pour armée beeg yooyu mais anti émeute anti émeute ku koy waajal lan ngay waajal mooy émeute yi ñu tuddee woon ñoom entre guillemets émeute de la faim dootu fi amati alors nga dem recruter ay nit parce que aussi gisoon nga ni problème effectif dafa nekkoon sur le terrain ñooñu ngay recruter dans la précipitation ñooñu boo leen recruter il faut que am koo xamante ne da leen naan dem leen charger dem leen dóor ji dem leen rey ji parce que c'était la première fois ñiy attaqué ay caserne ñiy attaqué ay gendarmerie te gendarme yi taxaw di leen naan bàyyi leen li ngeen def di waxtaan ak ñoom de manière civilisée donc vraiment bu amee yooyu ñoom dañuy fexe ba organiser seen répression parce que aussi du ci côté boobu kese am na ci yeneen wàll tournée yi muy def yooyu yëpp c'est pour organiser benn mbir boo xamante ni ëllëg bu ñu nee président amatul légitimité populaire ñu leen xaar ñu wan leen image yi nga xamante ni ñoo fi amoon démb ak bërki dem fële ca maadam fële ak feneen donc je crois que tey li nga xamante ni mooy honneur ak dignité bi ñuy wax ci gendarmerie boo amee kenn ku koy bafoué mi président de la République parce que dafa am yoo xamante ne mënuñu ko accepter ci réew boo xamante ni dañu ni ñëpp en principe ñoom ñoo yam ci àtte ñoo war a yam ci lépp mais réew moomu tey ñu ngi fàttali Bougazelli enquête
section de recherche gendarmerie encore. section de recherche. ñoom ñoo ko simbiloo député ba dugg ci kaso bi. te Bougazelli neen dafay wax ay ambition bay naan dee doon maire du doon maire. et au même moment ñu jël ay honnêtes citoyens sénégalais barki démb il a fallu que nit ñi organiser ay manifestations pour ñu génn leen ci kaso bi xam nga loolu lan lay wane. kon réew mi léegi bu ñu la tegee toog tant que organiser woo def manifestation génn sur la place publique doo am yoon bi nga xamante ne mooy li wax te loolu c'est tellement dangereux. waaw préparer sa bopp mais ci beneen fànn. parce que comme dañu nekk ci réew boo xamante ni nee nañu république la ak démocratie. fexe ba élection yi parce que aussi loolu mooy déterminant bi. parce que élection yi si ngay tàmmee njiitum réew bi bu nekkee koo xamante ne dafay nekk ci ay complot ak yenn mbir yi kooku dafay indi ay yenn mbir yi. donc il faut que ñu fexe ba élection yii di ñëw ñu am président boo xamante ni au moins dina répondre attentes yu sénégalais di xaar parce que lii ñuy wax nii. ñii ñuy wax ñoo xamante ni dañu amoon ay rôle yu déterminant si jamonoy 2011 am na sax Mamadou Diop ba bakkanam dasee ci manifestation yi. am na tey jii ay kilifa yoo xamante ne Macky Sall da leen delloowaat au pouvoir te ñooñu dañu cité woon seen tour comme bu ñu nekkul sax premier responsable en tout cas ci responsabilité yu mag nañ amoon ci mbir yooyu. donc tey il faut que Sénégal yi jël seen responsabilité jéem a sensibiliser ñi nga xamante ni ñooy askan bi ba askan bi ëllëg bu waree def choix mu def choix boo xamante ni choix bu baax la parce que lii ñuy gis nii waroon na ak président lu mu ñu digoon ba muy ñëw 2011 di ñu ak 2012 di ñu naan damay dekkil yaakaar damay ñëw indi une gestion vertueuse et sobre. mais malheureusement gestion bi nekkul vertueuse nekkul amul sobriété mais lu ñu siy gis mooy scandale ak mbir yoo xamante ni yu doy waar la boo àndeek moom nekk Benno Bokk Yaakaar dafay am benn impunité bi wër sa kaw benn genre malaanu kiraay mais boo nekkee da nga nekk ci opposition yaa ngi fi wax léegi Pape Ndiaye boo xamante ni affaire privée benn mbir boo xamante ni ñaari nit ñu plaintoon ñëpp désisté nañu terewul ñu téye la ci kaso bi ni dañ lay tëj bu yàgg ba léegi ñu téye la ci kaso bi ni dañ lay tëj bërki dem rek nee nañ dañu condamné ki nga xamante ni moom mooy journaliste pour diffamation mais ba tey mi ngi këram 3 mois procureur bi lan la doon xaar pour jéem a fexe ba def li nga xamante mooy li wax ba ñu tëj ko ci kaso bi parce que aussi la moo tax magistrat yi joxew ñu ko mandat d'arrêt wala mandat d'arrêt wala mandat de dépôt donc autant de questions que sénégalais yi di posé parce que aussi sénégalais yi ku leen jàppee dof yow yaay dof gis nga dafa am loo xamante ne wolof da koy wax nee na loo xool xam nga xëppi gisatoo ko xamal ne li nga doon xool moom moo fa nekkul li doon xool ci yow moom moo fa nekkul mais li nga xamante ne li nga ko doon xool mi ngi fa manifestation yi li ko indi woon mi ngi ci réew mi ba tey bu ñu yaakaaree ni dañuy def ay propagande dañuy def ay yenn mbir bu ñu fàtte ni militaires yi gendarmes yi policiers yi ay sénégalais nañu te boo génnee ci mbedd bi dañu lay taxaw dee naan lii ngeen di wax ci rajo bi li ngeen di wax ci télé bi ñun dañ ci ànd dañu mun ta wax donc ñooñu même bu nekkee dañ leen jox ay ordre nañu xam ni am na foo xamante ni désobéissance dafay taxaw te am na si yenn réew yoo xamante ni gis nañ ko fi gis nañ fi Libye gis nañ fi yeneen ak yeneen ñoo xamante ni militaire dañ taxaw ni lii nga xamante ni ay fii la duñ ko exécuter ba ci Mali bii nga xamante moo ñu gën a jege donc nañ def attention mën nañuy xalaat mën nañuy def lu leen neex mais mënuñu sóor li nga xamante ni moom mooy nit ñi nan nañuy réagir par rapport à cette situation